faslun fi rusuli alayhim salaatu wasalaam bunt bi day leeral ni ñuy gëmee yonent yi. imaanukum bir rusuli tasdiqun bihim summa bima jaa'u bihi min rabbihim. seenu gëm ci yonent yi mooy ngeen dëggal ni yàlla moo leen yónni ak lépp lu ñu indi ci suñ boroom la bàyyi ko. wa annahu yajibu fi xaqihimu sidqun amaanatun wa tabliixuhumu. war na ci seeni àq mooy ñu dëgg lañuy doon, li ñuy wax dëgg lay doon, dañuy amuk kóolute, dañuy jota luñ leen yónni. kon ñetti àq yooyu moo war ci yonent yi. képp koy woote yoo ab yonent mooy waroo fen, dëgg rek ngay wax. say cër wot benn waru cee mooy yàlla, mooy maasum ngay doon, te li la yàlla yónni danga ko jotale ba mat sëkk, doo ci bàyyi dara doonte dañ lay rey. wa kazibun xiyaanatun kitmaanu xaramaha alayhimu dayaanu. ay istaxaalatil jamiixu fi rusul fakum musallin alayhim yaa rajul. fen, wor wala nëbbu lañ leen yónni suñ boroom daf ko araamal ci ñoom, dafa jomb ci yonent yépp. kon ab yonent du fen, du wor, mooy du def benn bàkkaar ci benn cër, suñ boroom daf koy sàmm ba du def benn bàkkaar. li leen yàlla yónni duñ ci nëbbu dara. kon ñett yee moo dagan ci ñoom, moo wax ci ñoom, ñett yi jomm ci ñoom. wa jawizan maa laa yu addi min arad lil aybi fi xaqil mala mislal marad in lam yakun munaffiran misla juzaam wa barasin fal kullu minhum zuxtiraam. bu dee tawat nag dagan na ci ñoom, mooy yonent ab yonent dina tawat, ab yonent dina mer, dina xuloo, lépp loo xam ne rek du leen maanaam du wàññi seen daraja ci dara, loolu dina leen dal, mooy li dal mbindeef yépp dina leen dal. waaye nag am na tawat yoo xam ne moom suñ boroom daf leen koy teggil, comme ñuy siti wala ñuy gaana, xeeti gaana yooyu. bépp yonent boo xam te ne mursal nga, suñ boroom dalay musal ci yooyu, ndax yooyu day wàññi seen daraja, te ñoom dañoo war di jege nit ñi di leen dugal ci diine. waaye lu dul feebar yooyu daal yeneen yi ci des yëpp dina leen dal, dinañ feebar, dinañ wér. amal buyuu wa shiraau wa nikaax wa naxwa min kulli mallahu abaax fala yaziduhum siwal ujuri ladal karimil akrami shakuri. danañu jaay, danañu jënd, danañu takk soxna, lépp loo xam suñu boroom daganal na ko, loolu lépp danañ ko def, te loolu lépp tiyaaba rek la leen dolli. amma ala sidqihimu dalilu fa mucjizatun anzala aljalilu makaana xawlillahi jalla sadaqa abdi yaza fi ma saa aw nataqa. lii tegtal ni ñoom yàlla moo leen yónni mooy mucjiza yim leen jox. mucjiza yooyu mooy taxaw palaasu suñ boroom ni jaam bi lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la, maa ko yónni. wa adadu rusli jiimun summa yaa baadahuma muhmalu siinin fahiya. limu bi yonent yi nag 100 la ak 13. amma jamiixul anbiya wa rusulu fa xaqadun minal ulufi ya rajul. bu dee boo boolee anbiya ak rusul yépp la xaqadun la, mooy 20,000 ak 24 ci yonent alayhimu aska salaatillahi maa salaami bilaatinaay. yàlla na yàlla dool te di nga xéewal ci mboolem yonent yi. kon noonu lañuy gëmee yonent yi, mooy danga leen di dëggal, gëm ni am na ñetti àq yu wax ci ñoom, mooy dëgg lañuy wax, kóolute ak jota lañu leen yónni. gëm ni ñett yi dafa jomm ci ñoom, mooy duñu fen, duñu wor, duñu nëbb lañ leen yónni. bépp tawat boo xamante ni day tax nit ñi duñ leen daw rek dana leen dal. danañ jënd, danañ jaay, mboolem lu baax dagg suñ boroom dagan, danañ takk soxna suñ boroom daganal, dinañ ko def, da leen dolli tiyaaba, yooyu yëpp da leen dolli tiyaaba. suñ boroom daf leen di joxaale ay mucjiza yoo xamante ne mooy waral nit ñi mën leen a gëm. kon loolu mooy limu yonent yi nga xamante ni 100 la 13 la, mooy rusul yi.
boo ko booleeg anbiya yi muy ñaar fukk junni muy 124 000 prophète